asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax. Awa laa tudd sant Joon. Awa ci information yi nga xam ne nag jot nañ ko am muy sa cantine nag la ñu yàq ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi ak ñan ñoo yàq sa cantine. non man moom li ma mën a expliquer leen la man xawma exactement ñan ñoo def loolu mais xam naa ni moom je sais pas daal xawma ñan ñoo ko def daal mais man xëy naa ñu woo ma téléphone ne ma ñëwal gaaw bala ñu yegg si sa cantine bi di ko yàq man au début sa sàmmala laa ko tegoon léegi biñ ma woowaatee la deuxième fois si laa dem ma daw ba ma demee juste ma fekk fa ay xale yu góor ma ne leen dimbali leen ma commencé dindi samay bagages léegi bu ñu commencé dindi bagages yi juste rek ñoom si lañ yegsee mais bu ñu ñëwee dañoo ne pousse leen fii ba xale yu góor yi nekk foofu di xuloog ñoom après si lañ saccagé sama cantine bi yàq ko. ma doon def ay pose ongle cils lépp laa doon def ba pare dama def vente en ligne. depuis bi nga xam ne nag dindi nañ sa cantine wala avant ñu dindi sa cantine dafa amoon benn avertissement boo xam ne jotoon nga ko maanaam ñu ne la cantine lañ koy dindi. non man moom wax dëgg yàlla jotuma benn avertissement awma sommation benn délai jotuma ko man loolu laay métti loolu moo ma métti. ñoom waxuñu leen dara yéen mosoo leen toog ba ñu ne leen cantine yi dañ koy dindi. mosuñoo toog nag mais au début bi may soog a dal foofu. mooy ki nekkoon ci mairie bi ñu ngi koy woo waaw ki nekkoon ci mairie bi moo ngi nekk directeur actuellement jamono yooyu mooy nekkoon directeur central marché poisson léegi adjoint bi mu fa bàyyi moo géré intérim bi ñu waxee à travers ci sama benn papa bi ñu woowee Fallou Kenal mu ne ma da ngeen ni dal mais heure buñ ko soxlawee dinañ ko jël ma ne leen carrément man awma benn problème heure boo leen ko soxlawee dinaa leen xajal foofu mais biñ ko soxlawee defuñu liñ ma waxoon dëgg yàlla yàq dañ fi ay cantine moom bëri na trop bëri na man ak samay moroom marché Thiaroye fii nii mooy côté tali karo bi si marché Waranka bi. léegi bi nga xam ne nag ñoom def nañ leen ni mel yàq dañ seen cantine est-ce que ñëw nañ jox leen explication wax leen exactement lan moo tax ñu dindi ko. non ñëwuñu de wax dëgg yàlla gisaguma fi kenn. d'accord léegi bi loolu tamit amee est-ce que yéen nga xam ne nag yéen nañu yàqal dem ngeen mairie pour ngeen mën a def li nga xam ne nag mooy dénoncer li ni mel. non man demaguma mais ñu ngi may wax naan man lii foog nga dem si yoon genre yooyu mais xamaguma fu may teg sama tànk nag mais métti na ma torop nag ma sañoon tey dinañ ma jàppale ba mu mën a xam fu ma teg sama tànk ma régler loolu parce que ñoom dañ ma tooñ torop tooñ nañ ma torop. ñoom li ñu yàqal si ñaata la estimé. nga yàqal bu ma ko xaymawee dina yegg si ay millions parce que sama place bi dama see boo ko xoolee di nga xam ne def naa si dara cantine la mais xeebu ma ko. léegi ñi nga xam ne nag ñoom la ñu yàqal tamit est-ce que def ngeen assez mobilisation pour jéem a xool exactement naka ngeen di def ba ñi nga xam ne nag ñoo def leen mel soit même bu fekkante ne mën nañu leen a rembourser. non ñoo ngi si yoon bi te am nañ si yaakaar bu baax. d'accord léegi tey jii lan moo nekkoon sama mbëbët lan nga bëggoon. man de bu lu nekkoon sama mbëbët mooy maa ngi woo ñëpp képp ku ma bëgg a jàppale mu jàppale ma te yàlla tax parce que man dama nekk xale bu ndaw sama vie yëpp dama koo sacrifier si liggéey li may wax nii suñu waa kër xam nañ ko dama liggéey ay année ma gagné quelque xaalis ma ne xaaral ma construire lii ba yàlla joxaat ma leneen ba yàlla def lu gën tey man bu ma sañoon ñu jàppale ma waaw parce que sama liggéey bi si laa yaakaar sinon damay delluwaat à zéro rek ragaluma fu ma jëm parce que nangu naa liggéey. foofu def naa fa ay 1 an et demi presque 2 ans rek laa fa def. ay 10 heures yooyu démb waaw démb ay 10 heures yooyu 11 heures waaw. sant naa lu metti wax dëgg yàlla suñu ñëwoon man duma xale bu ndaw mën naa ne xale la mais duma xale bu ndaw xam naa lu yoon tey buñ ñëwoon ne ma carrément fii kat dañ koo soxla dañ may ma jël samay bagage dem lu ma am yàlla baax na mais defuñu ma noonu yaa ngi comprendre defuñu ma noonu loolu moo ma metti
léegi instant yéen jéego nga mën a def pour ñu mën laa rembourser wala ñu defal yàlla xam ne parce que instant yi moom jëlaguma benn décision parce que nit moom da ngay am kilifa maa ngi déglu aussi samay kilifa luñ ma digal moom laay def incha allah. maa ngi dégg sànq ci say kàddu yaa ngi ne am na sa benn nijaay bu la ne woon lii nii buñ ko soxlaa kooku waaw woo naa ko mais moom bàyyiwu si xel parce que bi ma koy laaj mu ngi naan ma ñoom dama tegoon dinañ ñëw comme wax ko comme yëgale ko daal bu loolu amee parce que loolu defoon nañ ci réunion si ay si ginnaaw yaa ngi dégg mais man pour man nit booy dem ba koy yàqal dara war nga ko avertir. sama kàddu bu mujj mooy man daal maa ngi woo ñëpp nañ ma jàppale nga xam ne seen rakk laa seen sœur laa waaw lu ko xeebuma benn conseil nag maa ngi dégg na ci internet yi ku nekk di wax naan lii mënul nekk parce que mënuñu la yàqal li te joxuñu la sommation loolu daf ma metti parce que le fait que ñuy seede loo xam ne nekkul man dofuma waaw nee na mënul nekk parce que dañ naan mënul nekk parce que mënuñu ñëw rek yàq noonu te yow kenn joxu la délai wala dara. maanaam bu ma la comprendre dafa am ñenn ñoo xam ne dañ jàpp ne yéen jox nañ leen. loolu lañ jàpp nag te man dofuma tey dinaa gis ñu jox ma délai may toog di xaar ko yàq sama bagage pour lan aw ma jot boobu liggéey laa tal jot boobu aw ma ko. sama parents yi ñu ngi may masawu am nañ lu leen metti torop ndax ku sañoon sa doom day dem te kenn yéenewu ma ko wax dëgg yàlla. liggéey bi yàgg naa si def naa si parce que man damay lépp laay liggéey damay jaay lu ne laay jaay bàyyiwuma màdd bàyyiwuma dara mais bu dee pose ongle maa ngi siy def yàgg naa si ay 4 ans yooyu parce que dama ko def pour métier kese parce que jigéen nga am métier moo gën lépp. dama leen di conseiller ngeen liggéey rek moo gën parce que góor ñi moom seen dara leerut même mën nañ la jox mais duñ la jox lépp nga góor liggéeyal sa bopp faj sa bopp moo gën àdduna bi moo laaj lool foog ngay liggéey sinon li nga bëgg yëpp sa àdduna doo ko mën. ok merci.